keroog la yendu Luga réew ma naa ko te nga fetal jaar mu naa banaa ko keroog la yendu Luga réew ma naa ko te nga fetal jaar mu naa banaa ko keroog la yendu Luga réew ma naa ko te nga fetal jaar mu naa banaa ko sëriñ bi keroog la yendu Luga réew ma naa ko te nga fetal jaar mu naa banaa ko Borom Tuuba keroog la yendu Luga réew ma naa ko te nga fetal jaar mu naa banaa ko noonu yaa ko génne neegi Mbàkke Baari sandarma sanko na sëriñ bi ndar ngay jaari noonu yaa ko génne neegi Mbàkke Baari sandarma sanko na sëriñ bi ndar ngay jaari mu jaari ndar bëgg mel nag daaru ñu dal di koy génne muy Ndakaaru mu jaari ndar bëgg mel nag daaru ñu dal di koy génne muy Ndakaaru soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabota tarat ilal jihaadi bil armaayi nafsi walakin saba anil maayi noonu yaa ko génne foofa yóbbu galwa mu sax juróom-ñaari atam ci balwa sëriñ bi dem na Konaakiri ba dem Mayumba te mos la yoxi ba del si Tuuba dem na Konaakiri ba dem Mayumba te mos la yoxi ba del si Tuuba kasok fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee sëriñ Tuuba di way ci naasi mu ñëw ñu fab quartier booleeg mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan bismillahi rahmaani rahim barakat Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jurit yi yéen mbokki taalibe yi ñi ngi waxtaan ak yéen fii ci gaaru Louga gaar bi nga xam ne bii mooy fi Serigne Touba jëkke dugg saxaar ngir dem ci géej gi kon fi ñu war a tàmbalee mooy li waral yoonu géej gi loolu dañ koy tënk wax nañ ko waxaat ko ma nga tàmbalee ca Daaru Xuddoos ci lixtikaaf ba mu fa doon def ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxante faak moom la muy waxanteek moom jóge fa ñëw Daarul Alimil Xabir muy Mbàkke Baari ba am fa juróom weer ci la ko tubaab bi convoqué sëñ Tuubaa bind leetar jox ko maam Cerno Ibrahima mu yót ko borom Ndar ci la sëñ Tuubaa waajo nag fas yéene liggéey li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Serigne Touba bisu gaaw la jóge Mbàkke Baari ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar bi mu daataan itam am na assurance bu wér ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solal na ko mbubb moo xam ne mi mbubb la moo xam ne mi dara du mën a bëtt mbubb mi ba àgg ci sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba ni wa jaalal muxtaaru sallallahu alayhi fi laali wa man walaahu laxoo xijaaban maanian min a darar summa laxoo xaalam si laa taxsal xarar kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam solal na sëñ Tuubaa mbubb moo xam ne mi da koy aar ci lépp dara du ko mën a lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doxal na ci sab liggéey te bul ragal mu koy des na la war kon ci noonu Cheikh Ahmad Bamba jógee waxtu fajar julli fajar ba noppi fas yéene liggéey Seydina Muhammad xasida gi mu mujj liggéey Mbàkke Baari mi ngi ko tënke xasbunallah wa ni'mal wakil mu tàmbalee ci hamidtu man ya'simuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar boobu xasida la fa Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke Baari mujj taalife ba set maam Cerno Ibrahima ñëw mu wax ak moom la muy wax war fasam wu tedd woowu nga xam ne fas mi ngi tudd awnulaahi aaya bi Serigne Touba doon werd mooy inna waliyallahu lasi nazzala kitaaba wa huwa yatawalla saalihin ngal doole Bamba du moroomum kàccoor daa xi tukkal kenn du ko perngal mbocoor
yéen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya yéen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di wey te tawatul balaaya suratul laani laam ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaabal man saka fi saalika fal yu jaribi wa man yu jaribi ba bi taxarubi xandaar akub dërëm akub dinaar ñoom fadaam te du may benaaru bamba kumal moo di doone rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo sëriñ bamba kumal kon mu jóge fa ànd ak ñi muy àndal ñu néew lañu ba ak si jeewal sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam mi ngi fa ñëw diggante tisbaar ak takkusaan ñu bare nag tisbaar dañuy wax waaye diggante tisbaar la ak takkusaan bi mu jullee takkusaan ba noppi Tuubaa bi nga xam ne bii moo doon commandant cercle Louga ñëw bëgg a wax ak sëñ Tuubaa wan ko gannaaw jàng juróom fukki bismillah rahmaani rahiim Tuubaa bi jóg dem sëñ Tuubaa toog fa ba julli fa timis julli fa gee fanaan fa boobat set diggante boobu nag am na lu ci xew ndax Tuubaa bi dañoo bëggoon mu dem te sëñ Tuubaa du dem te julliwul ñu ne tey da xam naa ne mbir dana am sëñ Tuubaa ne buñ ko jéem a gàllankoor a waxtu day danañ xam ne suñu borom kenn rek la bañ ko dee sëkkatal ngir mu dem sëñ Tuubaa dafa rabbe ñaari loxoom rek ni allahu akbar Tuubaa bi yëpp tëdd nelaw ba sëñ Tuubaa julli fa timis julli gee def ay naafilaam safa wétar julli fajar julli suba defaat ay lawraatam ba jant bi fenk mu soog leen a tiimaat ne leen waay tubaab yi soog a yow xam ni fi lañ fanaan kon noonu la mbir a demee Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu jóge fa dimanche ci yor-yor ànd ak tubaab yi waaye bi mu génnee tuuti rek la ko suñu borom taala taxalaa woon ahlu badrin Moussa ko wax na ko bisub keroog la jëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee suba dibeer la ñu ko dar moo di doone rasul moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo sëriñ bi yaa kumal yaa di doone rasul yaa ñeme yaay kenn ku wecci mbooloo waxiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin ximatan kawfin muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jam'an wal huda muxniya sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko tëral mu fees ko kaddu gi fi la Cheikh Ahmad Bamba yendoon xaadim rasul radiyallahu taala anhu kaddu gi tey def nañ fi jàkka ba muñ ko def juma léegi dañ fi julli juróom di fi julli itam ajjuma ci ndigalal sëñ Seydi Mokhtar Mbacke xalifa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu kon barab bee ngeen di gis itam muy jàngukaay wax nañ ni fi la sëñ Tuubaa tegoon ay bagaasam di xaar saxaar gi kon fee barab bee mooy fi mu tegoon ay bagaasam waaye ci kàddu gi nag fi la Cheikh Ahmad Bamba yendu fi la jullee suba fi la jullee tisbaar fi la jullee takkusaan soog a dugg nag ci saxaar gi jëm Ndar kon jàkka jaa ngi nii fi la jullee ñetti waxtu yi muy suba ak tisbaar ak takkusaan saxaar ngoon gi ñëw nag Cheikh Ahmad Bamba dugg ci biir saxaar gi kon barab bi mi ngi nii fii léegi daara lañ ko def di fi jàngale alquran incha allah maanaam fi daal liggéey la fi ne bu rëy boo xam ne incha allah taala xëy na liggéey yëpp dana mas a àgg bu soobee yàlla ndax am nañ ci yéene. keroog la yendu Louga réew ma naa ko sëñ bi tee nga fetal jaar na banaa ko keroog la yendu Louga réew ma naa ko lay se tee nga fetal jaar na banaa ko nee na keroog ànd nañoo jibrilu mu war ca kaw xaysoo mu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti Badar ja dekki waaye borom garaat ya moo ko tekki kon sëñ Tuubaa bi mu xëyee jëm kokki ca la ko yàlla ahlu badrin am nañu laaj sëñ Tuubaa ahlu badrin ñaan la mu ni malaaka yi lañu ñetti junni malaaka yi ñëwoon ñoom la waaye du nit ña malaaka yi la ñu laaj ko ndax Seydina Muhammad ci la bokk mu ne Seydina Muhammad keroog moo yore xaraba kon Jibril ci la bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yoroon xaraba ñu dar Cheikh Ahmad Bamba ba mu agsi kokki kër Serigne Makhtar Bintaloo
foofu fas tubaab yi maroon nañu lool ba ñi ñu àndaloon sax nënuñu leen woon may ndox waaye Sëriñ Tuubaa moo ni nañ leen may ndox fas yi defuñu dara ñu may fas yi ndox Sëriñ Tuubaa jël xalimaam ak daam ca la tàmbalee taalif asmaa ahlu badrin kon xasida gi Sëriñ Tuubaa jëkk a liggéey ci géej gi mooy asmaa ahlu badrin mi ngi ko tàmbalee kokki waaye ndar la ko àggalee kon mu yendu kokki julli fa tisbaar julli fa takkusaan julli fa timis julli fa gee ba mu am ab diir mu soog faa jóge war fasam wu tedd woowu ba tey tudd awnulaahi di werd lam daan werd mooy inna waliyallahu la see nasal kitaab wa xuwayta wala saalihin noonu la Serigne Touba jàppoo ànd ak tubaab bi ban nga xam ne si noonu la ñëwee Louga ci waxtu njël. mi ngi fi ñëw altine le 12 août daanaka ñu ngi mag ñaa ngi ngi naan altine ci fajar la fi ñëw. njël la Serigne Touba ñëw Louga kon fi la toog ba fajar jot mu julli fi fajar julli fi suba julli fi tisbaar julli fi takkusaan lim doon def Louga mooy jàng alquran julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog waa Louga ñoo àndandoo ni ko sëñ bi dañoo bëgg a takk. laxasaay googu ngeen di bëgg a def seen ngànnaay yooyu ngeen yor di ko bëgg a xeexee ku ko liggéey ñun ko tubaab bi mu ne tubaab bi naka lay liggéey ay ngànnaay ngeen ko ciy mën. ànd ak yow xareek tubaab bi ba tubaab bi jeex takk wala ñu jeex takk nga soog a dem moo tax Moussa Ka naan keroog la yëndu Louga réew ma naa ko. keroog la yëndu Louga réew ma naa ko. te nga fetal jaar muna banaa ko. waaye li wolof bi leeral daal mooy takkusaan gi nga xam ni moom yendu na ko fi ak tisbaar gi kon looloo waral salaatu asri ji inda safinatu bi xayri usri. kon noonu la fi Serigne Touba nekk ba waxtu takkusaan saxaar gi jóge Ndakaaru ak si Louga Cheikh Ahmadou Bamba fas yéene dugg ci saxaar gi nag ngir dem Ndar. ñëwee ci barab bi itam fekk na fi ay kàngam yu bari fekk na fi Cheikh Bara Gaye ku naan Serigne Bara Gaye Njoomeen Serigne Bara Gaye jëmooy ñoom ñaar ñëpp jëmooy gay lañ dëkk waaye Serigne Bara Gaye Njoomeen Serigne Touba moo ko ne woon demal Njoomeen ay yàlla wax ci saaru lan faal isa laqitumoo neena keroog ngelam bu la mu doon rambal Jibril yor gogam ba moom la àndal ka anna o ca burdu wa fardu moo doon doxinu fas wa ban bàyyi fardu neena saxaar gi wan nañu gannaaw sëñ ma leen digal dafa ni fan xal boobu bi na lew fadlin lam mem fa un loolu mooy mi ngi dema dal fekk na fi Cheikh Amadou Lamine Gaye fekk na fi sëñ Mamour Samb fekk na fi ku ñuy wax sëñ Xaali Aram Mbay ndax moom moo ko joxoon gëlëmu la. Touba TV ñoo ñëw di ma laaj ci Xaali Aram Mbay bi maam Serigne Touba dee dem di wuy ji borom Ndar jaar ci gaaru Louga bi sama maam Xaali Aram Mbay Fall moo ko dalal bu Mbéjeen Fall moo ko dalal ci gaaru Louga bi ko tubaab yi bëggee yóbbu ci wago bi moom moo leen ni du ngeen ko yóbbu ci wago bi dem ca yéenug Jolof jënd fa façon naan ngëlëmbu mu jox ko ne ko ci ngay war wuy ji borom Ndar mais wago bi tubaab yi duñ la yóbbu ci wago bi Xaali Aram Mbay Fall boobu nag Mbéjeen la dëkkoon fi nahaari alayla wala saar fi lisaari keroog ba Seex Bamba fanaane Ndar géej duuse jalaañoo cëb dënam ban baay géej ila nabi wajahtu xablu fi ndari ma xat ka faani yol idoo kël ka dari nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam dal di wax la muy nar faas bir kama sabara fekkoon na fi itam Samba Xari Cissé chef de province ndax ñoo dajaloo keroog ñoo sumb fetel jiyaar ga muna banaa ko sëriñ bi keroog la yendu Louga réew ma naa ko bala ay sa tenga fetel jaar muna banaa ko ndax keroog bi sëñ bi ñëwee ba yendu ci kàddu gi Cheikh Bara Gaye ak Cheikh Amadou Lamine ñoo ñii la woolu ñi leen kat yéen a ma doy ci sama waxande yu tedd yii ñoo ko jël yëkkatil ko tegal ko fee ci Lansar gële. Mouhamed Gaye ñoom ñaar ñoo àndoon gunge fii suñu Touba ci gaaru Louga bi kare ba ñuy dem bagage yi dañ kaa yeb am na waga boo xam ne fi lañ yeb bagage yi am na beneen waga boo xam ne fi lañ yeb nit ñi ak waga boo xam ne fi lañ yeb suñu Touba bi waga bi xam ne fi lañ yeb bagage suñu Touba yi ak suñu Touba waga yooyu lan dagg bàyyi ko mu continué bagage yi waga bi nga xam si fi la taalibe yi nekk ñu dagg ko bàyyi ko fi.
wago yi nga xam ne ci la sëñ bi ne ñu dagg ko daal nit pousse leen dañuy manœuvrer raay yii ñooy seede loolu biñ ko defee lu tolloog waxtoog genn wàll ñu dem ak sëñ bi. tubaab yi nit taalibe yi bu leen bokk sëñ Tuubaa wago dem leen ci wago wi ci gannaaw ndaka wago woowu wekk nañ ko kenn weewu ko sëñ Tuubaa rek moo dugg ci wagoom bi mu dugg àndul ak kenn ci ay taalibeem àndul ak kenn ci ay mbokkam lu dul tubaab bi rek bi nga xam ne bi nag saxaar gi départ na mag ñu xool xam ne wago wi dañ ko wekk. ci saase ci lan wàcc ñoom ñaar waga yi dem ba génn Louga ñoom ñaar di lonkaloo seen baaraam sànq leen daal di keroog sax ñoo jiitu Sëriñ Tuubaa Ndar. ñoom ñaar xippee nañu gaarum Ndar romb nañu Cheikh Ahmadou Bamba ak tubaab bi ak mboolem ñañ àndaloon. ci lañ lonke seen baaraamu sànq lañ topp raay bii di ñukk ba kenn gisatu leen. am na ci ñoo xam ne ñi keroog la ñu mujj dugg saxaar ne araama nañ dugg saxaar. mu jaari Ndar muy bëgg a mel ne Daaru ñu daal di koy génne muy Ndakaaru. danoo jiitu saxaar gi Ndar ni cëpp bi ñu yeggee daal di jaaxle ñoom ñett seen bopp dana defati nañu kaw teef de. da ngeen a sunguf poudre buur ni leen yi fa xale yi ba ëllëg bi leen ko defati. sëñ Tuubaa laaj leen ñoon baara nan ngeen def ba ñëw ñu wax ko mu ne loolu bu leen ko defati yëfi gone la kooku mooy sëñ Baara Ngay Njoome sëñ Baara Ngay Jëmooy. malaaka ahlu badrin yooyee ñoo cëppeel Cheikh Baara Ngay ak Cheikh Ama Lamine Ngeen ca gaaru Ndar. sama ñaari fare yi jébbalu ci man muy sëñ Baara Ngay Njoome sëñ Baara Ngay Jëmooy lu sëriñ di def ci taalibe rek fekk naa ko ci ñoom kon loolu lañ jot a tënk ci bi sëñ Tuubaa jógee Mbàkke Baari ñëw jeewal ñëw kokki ñëw lu ko waxtu njël yandu fi julli fi suba julli fi tisbaar julli fi takkusaan dugg fi saxaar dem Ndar. kon nu xam ne yoonu murid wii lu ñuy for wala lu ñuy fabriqué nekku ci lépp loo xam ni am na rek booy boo xam ne loolu dafa nekk ci barke Cheikhul Khadim. sëriñ bi keroog la yendu Louga réew ma naa ko bala ay sa tenga fetal jaar muna banaa ko